gaa yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen. salaamaaleykum gaa yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar gaa yi waxe sëñ Moustapha Sy ci laa bëgg a wax jàmm laa ci wax nag bu dee day ne xaar leneen yéen wax dëgg yàlla wax ji nag yoonu kenn nekk si de bàyyi la bu namm doomam rek man loolu laa jàpp damaa jàpp ne sëñ Moustapha dafa namm président Sonko gisu ko man loolu laa jàpp ne moo tax ndax président Sonko yebal na ko délégation moom moo bëgg la recevoir délégation bi loolu mooy président Sonko la bëgg a gis da koo namm loolu koy wax dëgg yàlla mbir day ñëw léeg-léegi da nga koy liir ndaxte nammeel gu ëpp moo waral mu koy menacer ci législative yi ndax koo xamante ne nii àndoog moom présidentielle mu gagné au premier tour kooku boo koy menacer législative xam nga ne boobu menace moom du saf ki nga koy menacer mais da koo namm bàyyi la bu namm doomam bàyyi bu namm doomam te nag ku ci dugg ba wax ci leneen loo ci wër ta wax bis bu président Sonko woowee sëñ Moustapha Sy wala mu taalak otoom dem seeti baayam boobaa nag man looy waxaat waa koñ balaa dul xam kon gars yi na rafet sëñ Moustapha Sy heure bii daaw bi mu mettee ba tàng jër bëri na sëriñ soo xam ne dégguñu leen woon ñu wax te bëggoon nañ ñu wax moom da daan wax da daan jëf yabal ay nitam yabal ñu ko yaakaar yabal parteem ñuy ñëw ànd ak ñun ci bépp combat dañ ñoo bëggoon utiliser bëgguñu ñu woon utiliser yàllaa xam mais li warut wóor te wóor mooy de kii woon na ay moyens yëpp pour président Sonko kon na rafet gars yi na rafet dégg ngeen te wax leen ci lu yem bu Ousmane Sonko bis bu demee seeti ci sëñ Moustapha Sy ku ci waxoon lu ëpp da ngay rus rek loolu dong la man foofu laa yem de ba leneen loolu dong la man foofu laa yem de ba leneen ñëw bis bu xeex bi bis bu fekkee nag dafa dem ba egg ci xeex wala mu am fu mu egg nag su boobaa nag xam ngeen ma bu baax a baax nag ndax man moom président Sonko rek laay topp man topp ma kenn waaye bii moom fii laa si yeman ndànk-ndànk se précise bien nag bis bu rombee fii ma romb fii mais fii laa yem ndax man bëgguma ko ma teg gàcce réew mii kenn du ma fi teg gàcce dugg ci wax ba pare ñu xëy suba nga gis leen ñu ànd ngay kaata suuf seek di ba ma wax air bi talu ma ko sax day tey leen